في يوم زكي شعب مشاركي أوها إلى سماء إلى خلافاتي دي ما سمعت كنت خوشي بينجا من أنا رسول إلى سخليني سملا أمام أملي مولاي وجدد دين تاو هندي رسالة muy le khalif general de layen ngi togal ay rakam yeb rew mu nek la nga am mom ngay tiseru moy sa patrimoine muy julit bi muy kudul julit muy ki gemul yalla ñun ñep ño bok patrimoine bi xamne yalla mo ñuko jaglel bi ci jitu nak moy sunu kilife diine amul layen amul khadir amul tianaba amul kenn ku mën ti doon bepp kilife bu am senegal rek sa patrimoine la dang ko wara sam diko refetal diko taral parce que yak mom lolou motax amna yenn wax yo xam su joge ci kaw kilife yi war nañ jog addu njabot gi wax len fan lañu war tek sen tank ak fan lañu wara sit lolou moy kaddu yi xamne khalife yi waxon na nañ ko wax pour ñun ñep ñu delo suñu xel teggu wat ci yoon te bayyi ñakal worma suñu kilife yi diine kilife go gis rek su ko yalla wormal rek wormal ko ak ku mëntu ala rawati nak muy kilifa diine wala ko xamne nguur gi nga xamne yalla moko yor diko jox ku ko neex num ko neexe ak fum ko neexe kam ko jox wor mal ka ci lepp lo xamne sunu borom jox nako ci worma muy ben sunu symbole biñu togal muy president de la republique ñaaral ba ñun ñu diine ñi nga xamne yalla mo def ñu nek ci bop diine ji ñu wor mal len sangal len sama ziarra bo na wa talal len loxo amul mais sen doxal am muy ko xamne bu ñu sunu keur muy lo xamne kenn ku nek ci rew mi war nga ci baye sa xel ndax rew mo gis dafa am nuko yalla bindé am lu fa suñu borom def ci waso ci diiné ci ay valeur nit nak bo wacce sa and and bo yek mu toj te nit da ngay xam sa bop xam sa valeur culture ak sa valeur civilisation té li xew ñep gis nañu ko moy ñak xam nan ngay jëfëndiko xarala yu bëss yo xamné dañ ko andi ngir mu jëmele nit kanam way andi wuñ ko pour mu tassaré lepp lo xamné ay jikko yu bax yo xamné ci lañu moñ mamadi be ci ñun ñun waruñu yaq héritage bobu daf ci am walu wo xamné nak ci kilifa yi le dépendre ak ci njabot gi am walu wo xamne état bi la dépendre ñun li ci suñu waref dinañ ko doxal ba mot seuk état bi fep fu wara taxaw ci di doxal rew mi jamm di fi am ak respect koku no xéram dal ci lolu l'état ne faillira jamais devant ses responsabilités buñu wax yof ne dekk mam li mamu buñu wax touba ne dekk seigne touba tawone ñu na alhaji malik cheikh omarou fouti wax ngeen ko ak jenen ak jenen muy l'islam bo xamne bi muy duggu fi ci rew mi di senegal ëpp na jooni at ak lu top près de 1100 années yo xamne l'islam mu ngi ci bir senegal ñukoy doxal ci ni ñukoy doxale betay ji kon l'islam bobu war nañ ko sam ndax moy l'islam biñu tamu moy l'islam biñu xam te moy l'islam biñu jig mënu andi lenen diko jangal sénégalais ci walu diiné ci dess nak moy di len féliciter ci bëss bu mag bi bëss mom limam di am mbékté ci li nga xamné andi nako andil nako sénégal ak nit ku ñuul ci limu woné ci aduna imam mahdiou lolu lu jara di yaatal la ak di jara di waxtané la tusibanna allazina zalamu minkum khass ci xam lu bax ko pour mu tassare lepp lo xamne ay jikko yu bax yo xamne ci lañ wor way taw lay kon yalla mo yeyo ragal waye mu am lu mu jël ne yeen ragal len ko pour ñu bayyi ci xel ñun ñep wattaqu fitnatan ragal len fitna la tusibanna allazina zalamu minkum khass ndax bu ñewé di yam ci bop borom ñaka sabab
waalamu na ngeen xamne an allah shadidul iqab yalla kat kur ku tar ay fitna la ay ay mbugal la kon lu yalla na nanu ko ragal crise des valeurs mo am même les valeurs républicaines crise da ci am ndax man damay jappane ku bëgg sa réew lepp luy fitna bu ko yéne sa réew fitna nit manu ca nek ba am ca ndam mënul nek damay wax né dafa am waji wax né l'homme a tout inventé sauf la paix day bayyi ba nga dé mënel repose en paix da na war l'homme a tout inventé sauf la paix bayyi ba nga dé mënel repose en paix amna paix fu nga am ko ci sa bammel dang koy am ci sa dund fa ngay liggéey paix bi nga wara am ci sa bammel wala ma mère na la fuma la paix dans la séparation dedet l'islam ne assalamu alaykum que la paix soit avec vous non lolou l'islam rayo ñep jamm aljana daru salam la ko yalla tudde président nu ngi lay ñaanal yow mi yalla dogal nga nek ci bop rew mi yalla xam kagn la yalla na yalla defal jamm kantanal la parce que itam deug yalla nit ko xamne ni mako waxe moy capitaine bateau bi dunu man mu neex mu naxari da xam nga ñaare nak ndaysan bo fi waxe sax ñu ne dañu ko jox dara ay jox ku nu jëndul sama mënu ñu la jënd sama bu don tane dañu koy jox naka bayil auto bi bayina auto bi ñun duñ ko fi fekk ay dafa bañ señ touba bañ ba ñu genn exilé ko mam alhadji malik bañ andak ak maslam ya li moy senegal li moy sunuy valeur li motax bay lay wote yaa ibadallah ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu